أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk julliti mbokk talibé yi mbokk diwan dar ak li wër dar li nak programme la bi nga xamantene ñu ngi ci ñaarël bëssam tay ji nak yamok 4 avril samedi le 4 avril 2020 programme bi nga xamni ko taxawal moy xalé bu jigen bu tedd bi melf bu xonx bi nak mom la mom di mamika programme bi nga xamne daf ko jagal li nga xamne mo ndongo dar yi indi len ay rër ci li nga xamne jafé jafé yi nga xamne mom lañu jankontel ci fièvre bi nga xamne dafa lembé jamono ñu gën xamé ci coronavirus donc ñu ngi yak nañ sen rër ba paré fasiyéna nak samedi bi le 4 avril dem fi xane modi daara tierna mamoud an di khalif tierna bokkar an fo ci quartier angle islam buñ fo joggé nak fasiyéna rek dem fi nga xamantene mom modi daara cheikh mohammed lahwaf nek fo ci quartier trois wagons donc mbokk yi li nek na programme am solo ndax ten dimbalé dimbalante dafa nek lo xamne am solo la donc mo tax ki xane modi mamikat ak anandom vraiment sant nañ len gëreum nañ len baax baax ci gis gis am solo bi nga xamne am nañ ko ci bir fièvre nga xamne mo lembe jamono di ñaan yalla rek mu din ñoko bam set wécci donc dañuy fi rek dem fi nga xamne mom modi keur tierna mamoudou an fof ci quartier angle islam buñ fa joggé dem fi nga xamantene mom modi quartier trois wagons keur cheikh mohammed lahwaf donc xalé bobu jigen bobu maangi nonu andak andom donc ñu ngi leen di ñaan yalla yalla wër li nga xamne modi programme bi da bay leen ci ay tiyaba mu am réussite bu baaxa baax donc ci biir loolu ci sant na ñep gërëm ñep ñi nga xamne duggal nañ seen loxo ci programme bobu donc rek dañu wax ne ila angle islam keur tierno bokkar an buñ fa joggé dafi xane modi cheikh mohammed lahwaf السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من تلمره من تلمني أن من ما فوق إن دمون يتورم هذه من جارني من دارني من ياجي الله هذه يا الله يبون مجرى المورو كم بدن لدم فوق ودني خو الله أبو بيكو مسكين أبي الله المورو كلا نوايكو مسكين الله كلا دارني لدم كو دارني دو كو دارني دو الله دم نو نمين ياجي Allah mo darani al mubbi Allah be darani don be yo Allah hettu e yobde on yo Allah nyimnu darnde mon yo Allah wad barke ko jibin don e ko faggi don ya Allah hokku on cellal hokken enen fof sagoji men o do jaye o do musiba enen fof yo Allah duuncu dum e den langal leydele Allah addane en yurmende yaanje hejore men Allah yafo en bakaruji men gam horma annabi sallallahu alaihi wasallam onon fof on calminama mon fof inde mum yetto dum min garna inde mon kono mon fof salminama inde mum e yettode mum kadi Allah mo badan do mon fof mo andi inde mum mo andi yettode mum mo andi ko handi yo Allah job mon e mon fof ko buri ko jorti hen ko bi jahi rasulullah ko balde juude batana moje Allah wada barke besnguji mon Allah fewna min fewna besnguji mon hokka en enen fof sagoji men bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim men ko mamadou cheikh mamadou an wi cerno bokharan do e dara jelo angal islam assalamu alaykum rahmatullah fi nak mbok yi egg nañ keur ki nga xamantene mom modi cheikh mohammed lahwaf ay dara gis ngeen ko fu mu tok nonu andak ay njabotam andaki talibem inshallah rabbi delegation baangi nonu gis ngeen say gey andak xan modi mamika ak ak seen anando xali nga xamne ñu ngi leen di jappal inshallah ñu ngi ci biir kër gi indi nak li nga xamne modi seen teranga fekk fi njabot n'est pas bu contane lol Sedum, halma dan sel, jambol ke? Dah domba, kom ni faral di wax fuñu toll rek xamé cër la té aduna lu gëna am solo moy geste mën nga def lu ndaw nga xeb ko fekk lu reuy la parce que aduna yegg yegg la donc nak li ñun reuy na ci ñun dañuy wax ni toujours ku ray picc may la ci bes bu rayé gilem nga sour tena kep ku du sante doomi adama do sante yalla mel lam yashkurun nas lam yashkurullah donc ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ci barke goor gi ci barke daram bi barke kërëm bi barke qur'an bi nga xamantene dañ koy jang fi guddé ak bëcëk li ngeen bëgg yeen ko xam yalla neen ko yalla defal ci daraje sayyidina muhammad ci barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima khalaqa al-khatim lima sabaq nasr al-haq bil-haq والهادي الى صراط مستقيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه عزيزا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين أدعو ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه يا ربي خوفا وادعوه يا ربي خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أو الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم يا ربي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم mbolo mi ñi leen di sante ñi fekk di leen gëreem di leen ñaanal ci téeru bi ñu téeru di ñaan yalla suñu borom li yalla lañ ko yalla éggalé jamm ki nda xamna xam ngeen ko doomi alika la mebe bi yépp mom la mo do xalaatal bopam na talibé yi dé dama bëgg jog di leen togal di jog di dugg ci dëkk bi di lijeenti ak dolem kon mom dañ koy sante diko gëreem xalé bu baax la nak xale bu am yar xal bu am teggine xale bu fonk ay wajuram te limu def ni da ko xam togo yek rek la xam budu li sax day togo ay kërëm di jox ay nit ñuy lek mo lool la xam man ma ak ñoomu dekk bëgguma lu ko neex jikkom la ko waxal kon mom lepp lu mu def rek dañuy ñaan yalla suñu borom yalla na mebitam egg te ñaan yalla daara ju nekk war na fa mëna dem ñen jappale ko ñaanal ko bu baax na yalla may ko borom kër gu baax lool la ñaan te ñaan sama ciami ndir ba daawd parce que li mu def ni manana ñoo ñakal fayda mais bañ ko way dafa jog fuñ taxaw mu taxaw fa xalé yépp mom lañ and ak mo ñoo ñi diko jappalé mom ni ñepp mom lañ jappalé kon yalla ñu yalla égg la suñu mbébet ak jamm di ñaanal tim ké dim suñu tamil la bayina soxla mbay yéppam ñew topuñu muy mor dëkk angal islam kon mom lu baax lañu wut lu baax lañ ci bëgg na yalla ko suñu borom éggalé ci katlu suñu borom xalé yépp ñom ñepp xalé goor yi ñoy togg ñoy def lepp ñom tam wa ngeen ñaanal leen ñom tam dëgg yalla ñi may leen place yalla may leen gudd fan ak wir ci katnu suñu borom lo dala amul luma ci wax dal wa terif ñu leen ziar bax ñu ngi nuyu kenn ku nek sa tour ak sante xeyna liñu waron wax lepp wax nañ ko buñ waxe ba serif bi ñaanu par yaagar waron na teunk lepp li du lo xamne li lu doon gissal la parce que ko def lu bax même buñ ko waxutit fay ak suñu borom upp fuf fay doom adam yakarna na muy won boy wax mom fi day yakar day melne lenen la wala nako sudu non dembu lan tafé dembu la yek inatu bi lu rafet limuy def and ko nit ñi mo wax mako ma fekk ci ko ci diko ñaanal yalla nak li kenn ku nek xamna fiñ tollu liko waral da dañ ñaan yalla bala bu mu joge fek jamm ay gone ku len dajale ku nek ci jamono ju metti ji gan fa lek ñu leni gess mom bu dañ ba xelam dem ci lolu mu koy ci def yakarna kep ku ci xewlu tok tim sub aliou diko ci jang araf bo jang rek amna ci yoll yalla nako yalla defal jam defal ko bepp mbolim julit defal ko it jeunesse bi nga xamne ñoom ñi ci top diko jappalé te jappu ñu dara defu ñu ko dara muy dara te yalla rek tax yalla lañ sun borom fay lepp la lañ ko baye sun loxoy borom ñi ngi talal loxo nak di leen ñaan yalla li mu gëna yaatu ba dara yépp xati niñ ko defé fi ñu ko defé fenen diko defaté fenen diko defaté fenen ba ñepp ñepp mu gëna yaatu xewli gëna sawan baawal assalamu alaykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد وآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شطرا وإنه ظننا أن لن تقول إنس والجن على الله كذبا إنه كان رجالا يعوذون برجال فزادهم رهقا وإنه لمسنا السماء ووجدنا مولاتا شديدا صوبا كنا نقول منها قائدا لسمع ومن استمع لا نجل شهابان الشرع وإنا لا ندرى شرور يدهم من أجنى لا ندرى شرور من في الأرض أمراد من ربهم رشرا وإنا من السالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قيددا وإنا لما سمعنا الهدى من نبي ولن نجد الله ورا ولن نجد هرا وإنا لما سمعنا الهدى من نبي ومن يؤمن بربي هر ولا يخسر الله العظيم